ci mbokk ñi seetaan ci BNTV Sénégal cant ak ngërëm ñeel na leen ci seetaan bi ngeen di seetaan kon saa su nekk rek si suñu programme di topp BNTV Sénégal lépp rek ngir xam actualité ak lépp li nga xam te ni rek am na ci jamono ji rawatina nag ñu nekk nag jamono ji kon ci wàllu langue politique bi di waajal nag lu demee ci wàllu présidentiel yi nga xam ne nag léegi mu daal di ñëw kon ci 2024 bi ñu koy waajal rek war ci nag kon dalal kenn wala bokk kenn ci ñenn ñi nga xam te ni ñi ngi war a ànd di jàpp ngir bëgg a defar réew mi rawatina nag ndaw yi nga xam te ne ñu ngi fii kon ci Sénégal war a dalal kon ndawal kii di Serigne kii di kon Barham Gaye nga xam ne nag mooy coordonnateur bi nga xam te ne nii mooy parti bi ñuy wax penc nekk ci Mermoz ki ko jiite di président Ndiaglaax nag nekk moom it fële ca Mermoz nag doon xëccoo maire ba waaye yaakaar naa moo ko Barthélémy Dias ñoo ko doon jongante yàlla def li gën acca mi ngi noonu xam naa nag jàpp teewu bàyyi rek mooy tax egg kon fa nga jëm ba tax na rek ñu koy encouragé waat ci nag yoon yi mu jëm lépp rek ngir taxaw Sénégal rawatina askan wi nga xam te ni ñi ngi ci coono ñi ngi bëgg a génn ci teen bi ñu nekk acca tey nag ñu dalal kon nag Barham Gaye incha allah ci kanam dana gën a yaatu rek lépp rek ci waxtaanee lii defar réew mi Sidi Barham maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi BNTV Sénégal. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa والقاتم لما سبح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم sëñ Massamba ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di nuyu waa BNTV di nuyu sama caméraman bu baax ak mboolem téléspectateur Khadim Ndiaye Khadim ñu ngi lay nuyu bu baax macha allah ci kon xam naa rek dañuy daal di kon tàmbali waxtaan bi ndax nekk nii suñu jotaay buñ ko waxee rek jotaay bu war a am solo lay doon yaakaar naa ne mbokk yi jàkkaarloog Barham Gaye yaakaar naa xam nañ ne tey ku am solo la ñu dalal bokk ci parti bu am solo bi penc nag nekk ci réew mi war a doxal parti penc yi kañ ngeen ko taxawal ak lan ma war a ngeen tuddee ko penc. waaw penc boo xoolee benn plateforme politique la bu ñu wax penc boo ko waxee ci olof mooy loo xam ne ñëpp ko bokk te ku ne xam ne Sénégal tey mooy penc mi nga xam ne kenn mënut a jël wàllam dem benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar mooy penc kon penc moomu loolu tax président Ndiaglaax indi xelam ci comme Sénégal dafa nekk penc moo xam ne kenn mënu koo séddoo mu daal di tànn penc tuddee ko parti fii la penc démarré ñu ngi ko sos nag daanaka mën nañu bi mu tàmbaleeg léegi at lay doon te yàlla def na ci at boobu lu baree feeñ na ci parti penc te bu ñu jógee ci waxtaan di ci xam macha allah li tax kare ñu dalal la ci seen émission suñu jotaay dañu dégg penc mel ni comme ni nga ko waxee kon daa judd rek mel ni daal waaw lu yàlla teg loxo du rek dox kay la waaw commencé màgg ba tax na rek daal di indi benn ampleur bu mag ci Sénégal waaye man li ma ci njëkk a laaj rek mooy ki nga xam te ni mooy président Ndiak dafa mel ni doon na xëccoo mairie Mermoz est-ce que ku gëñëwul mairie Mermoz tamit wala jàpp na daal dina war naa mën a génn Sénégal ci jafe-jafe yi nekk xam nga élection locale yi yële passé yàlla dafa def mu doon door a sosu di tàmbali plateforme bi muy penc bi mu ko tàmbalee yàlla def mu doon def social ci dëkk bi mu ne muy Mermoz Sacré-Cœur bi muy def social nit ñi ñoo ko ne kaay nga ñëw dugg ci politique mais moom du woon sax politicien waaye nag social bi mu doon def ñu ne ko pourquoi pas nga dem xëccoo mairie bi boo ko jëlee bu boobaa social bi ngay def day gën a yokk lii la waral président Ndiaglaax daal di dugg ci politique jongante bi mu jonganteeg monsieur le maire Barthélémy Dias loola xëy na échéance bu njëkk la woon waaye bu fekkoon tey ji dañoo demaat dana ko dóor yu métti ndax xam naa ne léegi popularité bi doole ji taxaw acca ndeysaan mi ngi noonu waaye fi nekk nii nag ñu jëm kon nag ci élection yi nga xam ne ni lu mag la doon muy réew mi nag ñi ko war a jongante bëri lool ba gars yi dañ naan sax est-ce que loolu ëppul sax ci ñi war a jongante ngir laaj réew mi fi nekk nii président Ndiaglaax moom ci yan anam la bëgg a yore Sénégal bi nga xam te ni jamono ji fu nekk mi ngi metti voilà une bonne question da nga maa laaj question boo xam ne bu am solo la ndax plateforme bi boo xoolee lii mi ngi def xale xippi liggéey xippi liggéey dafa gis ni population Sénégal li ci ëpp moins de 35 ans la ñu am li ëpp ci population Sénégal mu ne moom na fexe
boo xoolee XXL mooy xale xippi liggéey. ba pare nag xaw ma ku leen ko xelal. waaw Xaadim Bamba. waaw gis nga bii boobu ci ginnaaw. waaw mel ni kon kii nag. naataange la naataange ñëw. waaw kay macha allah léegi nag moom xale xippi liggéey boobu. boo xoolee xale tey xale yi ñoo ëpp ci population Sénégal te ñi ci ëpp tey matuñu moins de 35 ans lañ âge bi ñu am. moo tax mu jël projet bi yëpp def ko ci xale yi. ndax xale yi ñooy màggi ëllëg. te xale yi boo xoolee tey taux de chômage bi dafa ëpp. looloo waral te xale yi léegi boo xoolee ñëpp. ñi ci ëpp amuñ ci luñ jàpp. moo tax moom projet am dafa ñëw porté ko ak ndaw ñi. déjà créé na mën naa ne benn formation boo xam ne. mu ngi ko def ci wàllu informatique. jot nañ cee dem Ziguinchor def nañ ko fa. jot nañoo dem it Saint-Louis def fa tournée. jot nañoo dem Ngaye Mékhé dem nañ fa. dem nañ Louga ci boppam tamit en même temps te loolu yëpp ci liggéeyam la. kon yéen tournée bi yéen a ngi bëgg a wër Sénégal. ñu ngi bëgg a wër Sénégal dem nañ Paal bu Maam Rawaan Ngom dem nañ fa. dem nañ Paal dem nañ Faas boo paasee Paal Faas nga ci teg foofa it dem nañ fa. li tax nag mu taamu liggéeyee noonu. mooy balaa ngay ñëw ci télé yi. di wax loolu yomb na. da nga war a am loo wane. da ngay dem ci biti. nit ñi xam la ba pare boo ñëwee ci télé yi boobaa di nga mën a xam nit ñi dinañ xam ne kii moo ñëwoon ci ñun. ndax jékki-jékki tëb dem ci télé yi ñëpp xam la te fekk amoon nit. loola wax dëgg lu doy waar la. boo xoolee ba ci parrainage yi ñu nekk nii. parrainage yi ñu nekk lii yëpp ay feuilles parrainage la yoo xam ne. def nañ suñu première part ci loolu laa ñëw sax ndeysaan ci parrainage yi. waaw nekk yi yaakaar naa ne parrainage moom mooy liggéey bu nga xam te ni. mooy liggéey bu rëy bu njëkk lay doon bu wane na yow mii. di nga mën a bokk ci ñi laaj réew mi ëllëg. waaw fu nekk nii fan ngeen toll ci wàllu parrainage yi boo xoolee. xam nga balaa ngay wax ne candidat la. mun nga ne candidat la waaye balaa ngay dem ci joŋante yi faw nga am parrainage ndax loolu lay loi bu léegi. président Ndiack Lakh balaa muy laaj réew mi dafa am xam-xam bu ne ci moom boo xam ne. boobu la bëgg a jël étaler ko ci réew mi ñëpp xam ne kii boroom xam-xam la. ndax boo defee 45 ans polytechnicien ingénieur civil des mines. kii ponkal la de 45 ans la ñuy def de. ñu jékki-jékki nga ne executive master en développement durable et management environnemental. lii xam-xam la boo xamante ne te def na 20 ans d' expérience. waaw dans le secteur minier en Afrique. ak poste yu bari poste de direction régionale yu bare yor na ko. kon foofu am na expert constant waaw kon kii consultant international en gouvernance des ressources minérales kon kii yaakaar naa ne ku ko jox réew mi na suqali te bu dul dara sant bi rek laax ku ne xam na ne sant bi rek beneen affaire la. bala moo laax jaay. balaa ngaa laax di jaay kay laax lekk. kon Sénégal dana naat. bu ma la déggee daal dafa mel ni kon nag président Ndiack Lakh dafa ñëw ngir xale yi nga xam te ni bokk na nag ci di dem bay découragé wu ba ci ñenn ci mag ñi. jamono ji ñi ngi jël yoon yi nga xam te ni mooy yoonu suuf beeg yoonu géej gi. di dem kon moom mébétam yëpp kon yaakaar naa. bokk na ci li tax mu dem ci xale xippi xool. xippi liggéey kon loolu. yaakaar naa bokk na ci li sabab mu. xalaat loolu ba bëgg a téye xale yi fii ci réew mi. ñu liggéey ndax am na liggéey bi ñu war a mën a def fii ci Sénégal te duñu màngaan dem fenn. sëñ Bàcc Massamba li fi ne ci dëkk bi ñun ñëpp a gisandoo. moo tax président Ndiack Lakh vision am yëpp. ci ndaw ñi la ko def. gis na ne mag ñi xëy na ñu ngi dem Nicaragua ñu ngi dem ci gaal. ñu ngi dem ci yoonu suuf. waaye nag xale yi moom li ci ëpp. xoolal ñaata ñoo ci dee. xoolal ñaata jeune ñoo ci dee te ñi ci ëpp am na ñoo xamante nee naa la amuñu 35 ans. bu boobaa Sénégal bu yàggee danañ jeex di. léegi nag président Ndiack bu ñëwee dana joxaat jeunesse Sénégal espoir. ne leen toog leen seen dëkk. bari na ñoo xam ne tey bi ma leen wanee président Ndiack Lakh wan leen projet yi. wan leen lan la namm ci Sénégal. dañoo mujjee bàyyi lépp loo xam ne luñ jàppoon daal di ñëw ci parti penc ndax am nañ yaakaar ci moom. lii man maa la ko wax ndax am na loo xamante ne c'est l'expérience qui fait la différence. léegi man fi ma bëgg a ñëw mooy comme président Ndiack Lakh mi ngi laaj Sénégal. moom ana lan la liggéeyal Sénégal fi nekk li nga xam ne mën na cee dut baaraam. waaw li président moo ko liggéey ba dinañ am yaakaar ci bu yore réew mi. danañ mën a yóbbu ci tawféex. waaw li nga wax moom xam-xamam la am. bu fekkee lu mu jot a liggéey da nga naan ci commune bi mu nekk. doole commune la tollool. la ma la nettali sànq ci ginnaaw mooy jógoon na di def social. te politique. ku ko xam ne politique c'est l'art de gérer la cité. politique c'est de satisfaire les besoins de la cité mooy ci olof. politique mooy li nga xam ne
da ngay fexe lu cité bi soxla cité bi mooy Sénégal mooy kër gi mooy commune bi mooy département bi cité bi nag ngay xool fu sa doole soxla askan wi daal mooy soxla askan wi nga nekk ci di ci yëngatu koo xam ne tuuti la am di defar commune am tuuti la am di génn di dem ngaay ci jigéen ñi mu leen di defal ay formation buñ demee Louga defal nañ jigéen ñi formation ni ñuy defaree saabu defal leen formation ni ñuy defaree eau de javel defal leen formation naka la ñuy defalee vinaigre kon formation yooyu ku am tuuti yorul moyen état mën loolu kooku bis boo ko joxee réew mi sëñ bi yaakaar naa ne jigéen war na ko mën a doxal li tax ñu laaj ko nag xam nga comme dañ ne suñu jotaay di nag njariñu askan bi ba tax na rek képp ku ci dalal tamit nag dinañ wax loo xam te ni lu leer nañ ñi la ba ko dégg xam ne kii war na mën a yor suñu réew wala yor suñu réew xam nga xel moom mooy yor réew dëgg la waaye tamit nag ñu gis na rek comme yaa ngi wax ci mi ngi ci wàllu social bi muy dund ak yooyu daañ ci xam dara ndax dinañ ànd ak suñu caméra dem fekk ñu ko foofu ca Mermoz su ko defee moom jàkkaarloo ak moom askan yi xam ne président mi macha allah war nañ ko mën a jox suñu bopp waaw su ko defee mu teel ñu réew mi ana yooyu tamit lan yan kàddu ngay wax rek kon ci jamono ji nga xam te ni réew mi fu nekk ñi ngi naan mi ngi metti noonu laa ko mën a tuddee ndax ñi ngi sant yàlla nag am na ñu nekk ci tawféex waaye damay romb lu ci mel ni ay àll bu yaatu ci boori Morala maa ngi koy wax démb Serigne Mbaye Sall jëwriñ mu yaatu lool maag imam Serigne Makhtar Gueye imam ñoo àndoon ma naan ko ndax fii bu suñu état bi ñëwoon xool ko wala béréb bi mel nii mën naa naat lool jéem fee def ay tool yu yaatu jël si xale yi est-ce que xale yi danañ xalaat màngaan yi bay dem ci feneen doole bàyyi fi seen réew yow naka nga gisee yoon wi xale yi jël te bàyyi fi nga xam te ni àll bi ne daan fooy fay te war ci mën a liggéey jariñu ci sëñ Bathie Massamba balaa ma lay toon ci loolu naa la wax gis nga parrainage yi li ëpp xaaj bi lu ko weesu amagum nañ ko ci wàllu parrainage li weesu xaaj bi ñu laaj am nañ ko ci parrainage kon ñun am nañ yaakaar ne suñu candidature moom taxaw na insha allah rabbi li ma lay tontu ci loolu bokk na ci projet président Ndiack laa bokk na ci projet am xale yi nga xam ne ñooy génn te àll bi nekk fi ne yàmbalang bul yaakaar ne gouvernement bi fi nekk xamuñ ne àll bi buñ ko jëloon defar ko jeunesse bi dinañ fi toog ñun ñooñu ko gën a xam foofu waaye ñi ci ëpp ci ñoom du mën a ñëpp c'est pas des patriotes du ñu bëgguñ réew mi loolu laay wax ndax bëgg sa réew seen poche rek waaw seen poche lañ gën a bëgg ñi ci ëpp ci ñoom bëgguñu réew mi bu ñu bëggoon réew mi kon tey Sénégal dina dépassé fii ndax tey suuf si boo dafa am benn waay bu ma mës a dégg ci télé mu wax ne dafa mës a ànd ak benn tubaab yéeg ci kaw avion bi di xool àll bi di xool àll bi di xool àll bi di xool àll bi ni àll bi réyee tubaab bi ne y a trop de rien mu ne fii dafa bëri loo xam ne dara amu fi maanaam suuf si bari na ba pare amul dara xoolal loolu te xoolal géej gi tey dem nañ ba xale yi amatuñ buñ demee ci mool yi di nappi amatuñ jën yuñ mën a jël ci géej gi mën ko jaay yaa ngi dégg kon ñooñu tey buñ demee ba ñàkk yaakaar ci seen réew kenn ku ci ne di gën di dem kon réew mi jeunesse bi war nañoo xam ne kon ils ont failli à leur mission kon seen mission wax dëgg dañ ko wàcc man loolu laa gëm man foofu nag li ma ci dugg rek xanaa kon dafay mel ni comme boo ci xoolee ku ci mel ni ñu naan Sadio Mané wala Gorgui Sy Dieng ku ci nekk nga xam ne nii dangaa génn dem liggéey ji waaye ñëw xool sa dëkk ba nga xam ne fa nga ci saanoo def fa lu am solo te taxul sax mu mel ni boo jëlee askaasu ndox sotti ko ci biir géej te liggéey ba ñu liggéey ci réew mi xew bu ma ko nag waaye mu mel ni ñoom ñoo ko tenee ñi nga xam te nee na ñooy kilifa yi nekk fii te yore milliards li ñuy wax di tuddi milliards du set te defuñu dara seen dëkk te bëri na fi mbaa président Ndiack bokkul ci ñooñu président Ndiack nee naa la ndaxte bokk ci ñooñu déedéet président Ndiack wax naa la ne la koo xam ne dafa ñëw takk rek ne la man sama projet yëpp mooy xale yi kooku yaakaar naa ne ñun am nañ yaakaar ci moom ndax man ku ma xam ci politique wax dëgg man ñàkkuma fayda te du ma ànd ak ku ñàkk fayda te ni may wax ak yow ci diine dama ciy yëngatu te xam ko bu baax a baax yor ay taalibe di ànd ak ñoom ci wàllu société it ma xam ci loo xamante ne xam naa bu baax fi may teg sama tànk kon su ma demee bay ànd ak nit di choisir nit di ko jaay sénégalais yi kon war naa xam ne kii may àndal ñi ma xam nañ ni ki may àndal nii nit la koo xam ne ku modeste la te koo xam ne la buñ ko joxee Sénégal mën na ko si doxal koo xam ne wax naa la léegi xam-xam yi nga xam ne moom la amee sëñ bi kooku ku ko joxoon pétrole Sénégal mu teg ko ci loxoom dana ko teg ci loxo yu leer yoo xamante ne
ñëpp danañ ci jëriñu ba tey jii xale yi doon dem kenn ku ci ne da nga mën a am sa wàll ci pétrole bi mën a am sa wàll ci gaz bi mën a am sa wàll ci zircon bi mën a am sa wàll ci géej gi ci suuf si ndax tey gis nga lu mel ni yeneen réew yi comme réewu Maroc ak yu mel noonu gis nga tey pour nga ñëw rek jënd fa terrain nii jafe la amuloo ci droit kuy sira gàll la sax am na kër ndax état bi ñooy tabax kër yi ku nekk si intérêt dañ la koy génneel dañ la koy génneel état bi ñooy tabax kër yi def naa Maroc yàgg naa fa état bi ñooy tabax kër yi buñ tabaxee kër yi kenn ku ci nekk dañ lay jël jox la noo mën a fayee nga fayee ko donte cirage katu daal la sëñ bi loolu day wàññi chômage dëgg la ak dund bu cher bi waaye nag dafa mel ni comme li nga wax noonu xëy na président ni mu ko waxee foofu ca Fatick jëm ci wàllu comme defar lu mel ne ay mbalka di bay ay jën yaakaar naa loolu tamit bokk na ci loo war a toogloo xale yi fii ci réew bu fekkee dina sotti naka nga gisee yow discours président ak rek foofu ca Fatick en tant que ngay jàppale président Ndiack ngeen war a yor réew mi ëllëg man daal xam naa ne bay jën moom loola moom xëy na idée bu baax la waaye am na pour man lu ko gën a gaaw xam nga am na loo xam ne balaa nga fi nekk naan damay xalaat vision préparé bay jën bay nangam nee naa la am na lu taxaw ba pare na indi li taxaw ba pare li nga xam ne mooy tax xale yi di jóg di dem ci biti nañu jël alalu sénégalais yi delloo ko sénégalais yi alalu sénégalais yi nañ ko delloo sénégalais yi lii bu amee jarut yooyu yëpp jaru ko ay mbal ga jën man loolu sax ay ree la may def si wala ay ree la may def man dama yaakaar ne conseiller mi léeg-léeg daal dañuy juum ci yu bare ndax am na loo xam ne tey ci Sénégal war nañoo dépasser ne dañuy créer ay mbal ka jën non loolu c'est naze ngir def ba toolu jën loolu moom xam naa daal am na solo lool ci ni nga ko waxee noonu waaye fi nekk nii dama bëgg deuxième partie bi nag nga waaj ci Barham Gaye nag la ñu war a ñëw ginnaaw bi ñu tëjee ci Ndiaglaax ndax da nga nekkoon ki doon xëccoo ci wàllu mbaaw waaw kooku tamit faaw ñu def ko suñu deuxième partie sama caméraman mi naan ma suñu xaaj bi njëkk dafa jeex parce que fanweeri simili lañ amuy 30 minutes xam naa rek dañuy daal di dugal publicité wala boog ma bàyyi nga wax ñu rek yan kàddu yi mujj ngay sànni ci Ndiaglaax su ko defee rek ak li ngeen mébét si réew mi mën a yëkkati jotaay bi ci première partie bi deuxième partie bi ñëw yow waaw li ma la waxoon ci commencement bi rek ne expert la te boroom xam-xam la yàlla def na it polytechnicien la 45 ans la ci def am na ci xam-xam te yàlla def na it mu tukki fu bari nekk directeur général fu bari ci sous-région bi kooku yaakaar naa tey ku ko joxoon Sénégal mën na ko doxal te it ñun am nañ yaakaar ci moom ndax nee naa la Sénégal neexul a doxal de Sénégal naqariwut a doxal lii tax mu neex a doxal mooy jëlal alalu Sénégalais yi te delloo ko Sénégalais boo ko delloo Sénégalais rek réew mi neex wasalaam macha allah nii noonu kon Xaadim ñu xool publicité rek daal di ñëwaat suñu deuxième partie ànd ceeg Barham Gaye acca léegi-léegi mbokk yi salaamaaleykum seen émission li ci sama gox dinañ wàcc ñëw seen i gox képp ku ci am jafe-jafe rek ci say gox jàppal ne équipe bu sama gox ànd ak yéen ci seen i jafe-jafe yi nekk seen i gox wan ko suñu kilifa yi ngànk réew mi wala bokk ñi ngànk kon suñuy gox su ko defee rek ñu mën see def ay saafara te jàppale ne kon képp ku ci am say jafe-jafe rek ci sa gox ñu ñëw fa def ak yow émission bi ñu wax seen i jafe-jafe su ko kilifa yi defaree daan fa dellusiwaat wanewaat ko wan ko askan wi wane na kilifa yi digge bi ñu amoon ak askan wi ñu ngi ci xar seen tànk tubay kon émission li ci sama gox fépp fu waay nekk ci Sénégal rek te bëgg ñu ñëw wane ànd ak yow kon ci say jafe-jafe wan ko kilifa yi rek da nga ñuy woo ci numéro yi affiché su ko defee rek daan ko jël ñëw fekk si la si sa gox ànd ak yow ci jafe-jafe yi nga am si sa biir gox émission li ci sama gox jafe-jafe askan wi yëpp la ñuy wane